xam nga ma jaxate kal bi mu yónnee ci Cheikh El Hadj Malick ni ko nañ xeex ak tubaab Cheikh El Hadj Malick def ko ni kooku tafsil la min at-tafasil la mushkilatan min al-mashakil waaw tubaab yi ñëw installé seen i gànnaay ak seen lépp organiser seen i caserne am seen i quartier indi seen i canon taaj ko defar ba jekk yow nga jóg ni yéeféer lañu nañu xeex ak ñoom nga jóg ci suba xeex ak ñoom balaa 10 heures ñu not la not sa njaboot mu ngi ful la nekku ci nee na fullaa ngi ci wax ak ñoom ñu dox ñu génn sa diggante sa njaboot nga jàngal sa njaboot boo liggéey ñeneen daañu ci génn ñu fexe ba yilifaat réew mi te ñoom duñ ci man ndax mu ni ko tafsilu min at-tafasil la mushkilatu min al-mashakil te itam force yi du benn force yi du benn te looy wute yoolu yàlla na fekk yool nekk waaw wax na ko ni ko boo demee ni ko am soldat moo jafe am taalibe yomb na am soldat moo jafe am taalibe yomb na am soldat moo jafe waaw seetal loolu ndax itam ki nga ni kay jihaatal ma te bu xëyee di def jihaat ji balaa midi mu tooñ fi yàlla lu tax bu ëllëgee fooy jaar ba mu rëcc ngay xalaat kay waaye loolu yàlla kay amatul ci jihaat bi waaw jihaat dooy def te néew ji doole jooram mu nangu nagam nangu jabaram te sëriñ bi jiite jihaat bi sax du ko yëg nga bëgg nag ëllëg ñu yool la yoolu jihaat fekk ëllëg yoolu fëkk lañ lay at ah te te loolu boo demee nga ni man shahid la yomb na kii xëy bés bu ne di jox waa këram dépense bu dee shahid la du dem safar amul garanti amul benn garanti ki taxaw temm ci njabootam fu mu dee rek moom ña ca Badara yow waaw ba tax na itam jàng ngeen ko ci téere yi wax ji bare na indi nañ ci ba indi tabarkàlla ñu jëkk ña muy mujahidin yi ñu dellu si ba ci ñi ci mujj ni ci révolution yi nga xam ne am na bu yàggul te am ci cadre confrérie ñu ci mel na ñi ñoo tuddee al-wahabiyun ci Arabie Saoudite wala ñi ñoo tuddee as-sanusiyun ci Libye wala boog ñi ñoo tuddee ixwanul muslimin ca Misr ñoom ñëpp def nañu révolution bu nga xam ni boo ko seetee ba ci biir politique rek waaw waaye ci cadre tariqa la ñu ko defee su ko defee nag da ngay seet côté ya la ñu indi te mu am njëriñ ak la ñu indi te amul njëriñ waaye doo seet sawara bi rek révolution rek doo ko seet la révolution ba indi ngay seet lu ci nekk lu positif nga ni lii lu positif la mais lu ca nekk lu négatif nga ni lii lu négatif la waaye maa ngi ci révolution bi rek di soow ne xale yi def bu ñu demee ci réew mu ñu masul dem fekk ñooñu di takk ay yet ak takk lu ne ñu takkaloo révolutionnaire la déedéet révolution bu nekk jàng ko jàng lu ko indi jàng réew ma ñu ko defe jàng la mu dox réew ma ci lu baax jàng lu mu leen alagi il faut que nga def waaye bëgg toppandoo ba lu nekk sol caaye fii di wane ni révolutionnaire te sol caaye lu mu doon kooku yooyu kooku folklore rek la dëgg-dëgg révolution ci leneen lay tegu lu dul ci ay caayaat ay maakaat
sol maaka mu day na ñëw ba tax na itam révolution da nga koy jàng par exemple al wahabiyya xam nga mag ñi ci seen bopp ñoom ñeme wu ñu turu wahabiyya ñeme wu ñu ko koo wax rek ñu ne diw ci wahabiyyoon yi la bokk mag ñi gaaw nañ ci lool et pourtant xamuñu lu wahabiyya te tal condamné loo jàngul kooku erreur la waaw ñoom am na fu seen liggéey amee njëriñ am na fu seen liggéey amee woon njëriñ waaye comme dañoo dal fu ëpp nit ñi dootuñu seet dara ndax fa ñu dal dafa ëpp nit ñi dafay xolu nit ñi waaw loolu tax te itam rek junju yaag te nekk yëpp tabarkalla ndax ñoom d'accorduñ ci tariqa ndax tariqa ne ñu dafay tax nit ndax morom ma yilif ko ci wàllu yàlla ñoom yooyu ci yi ñu bañ la bokk waaye it mujj nañu nekk tariqa xamuloo ni mujj nañu nekk tariqa te yëguñu ko boo beree sa bopp ngir am loo bañ rek bu yàggee it mbooloo nga yooyu itam dañu lay atte ci tariqa jeex na waaw mëna tooy tus waaw te mbooloo moom gis am na kilifaam waaw ñii ni sëriñ la ñu àndal nga ni sëriñ musiba la waaye ñëw it yaa ngi am ay kilifa te mbooloo ma loo taman moo tax it da nga koy jàng ba mu sotti xam fa ñu tàmbalee ak fa mu yegg ak lu leen tax a jóg waaw mooy seen cosaan mais ëpp na foofu nag waaw gën na sore noonu ndax waa Makka ak waa Najd mësuñu juboo yonent bi xeex moom it xolam taxul woon mu tàlli ci waa Najd waaye nee na ëllëg la ma yàqal fii ñoo ko fi indi xadis yu bari wax na ko nangam mi Najd waaw albaaw yu mi Najd waaw mel noonu yonent bi daan na ko wax te ku fiir la da wax lu jóge Najd wattu leen ko dañ caa dem ba Cheikh El Hadj Malick Thiel nit ñi sax wa Najdiyun bi hizbiyyin kon seytaane mu tudde ko Najdi waaw yonent bi daan wax albaawu min Najd tugyaan min Najd ne wa Najdiyun bi hizbihim dañu doon fexeel yonent ba nee na góor gu mel na ku dëkk Najd da nga ci te seytaane la waaw wa Najdiyun bi hizbihim nangam Najd révolution boobu itam Najd la jóge waaw ba mu ñëwee itam Makka képp ku fa nekkaloon yonent bi rey nañu la waaw loolu tax njaxas ma bare waaw njaxas mi dafa dëggal waxu yonent bi waaw loolu tax coow la bare ba tax ña fa dëkkul nag wallu si mais bu ñu walluwul woon musiba am waaye ña fa dëkkul ñoo wallu si ba tax na ñoom it li ñu wax ci seen téere am nañu seen philosophie mooy diggante jaam ak yàlla daal kenn waru fee loolu ci jëkk waaw ak ziyaara bàmmeel yi kenn waru ko def joxe addi yi kenn waru ko def nangam wante itam taxul ñu mën ko appliquer ba mu sotti ndax Makka nga ne pétrole génn ci te ñu ngi caa jox américains yi addi waaw benn werante nekk ci waaw pour wax la ni philosophie ba demee noonu moo demee noonu waaye taxul nag ñu ni ñoom ñu ngi seen l'islam ba gën mënul nekk sax waaw waaye rek def nañu seen taw rek profité nañ ci benn situation bu nga xam ni ña nekk la yonent bi Makka dañu ni woon yàcc rek defatuñu dara naan caay naan fatwa jaar am na yéen boo xam ne nag bu ca dara desatu lu dul boo gontee di naan café boo xëyee di naan café ak caay lekk gâteau tëdd tàllal tàng ñàkk nga ko waaw jeex na jàmbur yi jóge ca àll ba doon te kaw asamaan la jóge ñàkk nga ko jàmbur yi jóge ca àll ba ëpp la yitte làpp la ba nga bëgg day jël loo ci mag noonu lañ leen def
ah booba def nañ ni ruse nañ leen yonent bi kenn du leen laal ko wax mu ni shérif la bu ko jegeñ bu ko laal shérif la dañ ko am na ñoo xam ni booba ñu ngi yëkku rek waaw dañ ko yëkku ba daraja ja yàq leen rek te daraja dafa yàq nit daraja mooy dem ak nit ba yàq ko joxeet nag dootul nangu sax teg tànkam ci kaw suuf waaw kenn ci daraja loo bëgg def nit sax ñu la boo ko def maa ko nekk waaw te dañ caa dema dem te kay li te nga yendu ca naaj wa di seet nañoo fetale nañoo jame paak nañoo jame fet te bu sottee ci sa kaw la ñu jëm waaw ñu ñëwee nag indi fetal fekk ñu fi ku mën a fet indi fett fekk ñu fi ku mën a fet ñeme naaj fekk fi ku ñeme kenn ñu alal ko ñu taxaw sax waaw ah su ko defee nag mu mel na nekk nañu tariqa waaye itam ñu nga jëm doxal seen falsafa feeru bàmmeel yeeg nangam bàmmeel yeeg nangam waaw wala boog muy fewra bu mel ni bu as-Sanusiya ci lii bi ñoom itam tariqa pire la ñu am ñoom ni ñoo defee ci tariqa yi yëpp ay azkar ak salawaat ak ñaanal seen sëriñ yeeg gàddu kurus ak def xalwaat yooyu yëpp ñoom dañu koy def Sanusiyuun yi dañu koy def parce que ñuy jotee ak waa kër Cheikh ba rayante am ci waaw tariqa te Maroc waaw ñoom it dañu bare njaboot ci Maroc Cheikh bare fa njaboot te booba itam tariqa jàngante wuñu dañuy wujjante moo taxoon ay wuré am te waaye fekk na ñoom itam ci seen cadre réew fa ñu samp taat def nañ fa tëw rek révolution bu day na ñey ndax italien yi ñoo nangu réew ma ñoo nangu réew ma nangu ko ak seen doole ñoom ci seen wasifa yeeg seen wérdi yi ñuy waxtaanante di wax nañuy def ba génne italien yi waaw amuñ ci pexe léeg-léeg ñu ros ci benn muqaddam yónni ko mu dem Misr wala mu dem Angleterre wala mu dem France jël fa contact ak benn mouvement révolution ñu jox ko ay information wax ko révolution na muy demee ne ñu koy defee su ñu ñëwee ci jataayu wasifa yi ñu tasante ko waaw ñu wasifa bala ñoo ñaan ñu ne ak diw dem na dellu si na révolution nangam la laaj gannaay sangam moo war am na ñu nekk France am na ñu nekk Angleterre mën nañ ñu dimbale nangam waxante ko def ko lu mat ñetti at ñeent ba njaboot yi wér dëgg yi wasifa kenn ku nekk ñu informé la na mu ware wax la li nga war a def nag soog a commencé jëndi gannaay yi waaw gannaay yi ñëwee ñu ngi koy jaarale ca Sahara dugal si ko nëbb ko ci biir jàkk yi waaw kenn ku ne ñu jox la fetal nga làq ci sa pot waaw di leen séddale grenade yi lu ne ba ñu xëy rek ñi italien yi ay ñook ñoom ba tabarkalla naa doole ja demewul noonu waaye ñoom it ñu def li révolution laaj te mooy warante alxarbu xuta yonent bi ko wax naka la ñu xam ni sikkar ak kurus ak njàmbaar rek du tax mu sotti ñu dugal ci war parce que war ci xare la bokk yonent bi ko wax mais bu ngeen bëggee am échec war leen waaw xeex la bokk waaw ñuy yónnee ndaw ca anglais ñu leen ñun bañ ñu coloniser waaye italien yi lañu nangoo nangam indi leen ay argument yu aju ci wàllu religion comme anglais ñoom ñoo dañu tëb xëtt charte nekk ay protestant ñu exploité côté boobu la ñoom solo si yu nii fexe ba yëgloo anglais yi ni leen l'islam approuvé na leen ñu tàllal leen loxo la waaw ndax xeexu intérêt la te anglais yi ñu nekk fa mosquée la fa ne moo leen gënal italien yi nekk fa te boobu itam naka nekk di jullit wax dëgg yàlla anglais yi yilif leen moo gën a woyof ci ñoom italien yi yilif leen ndax yu baree tax
jàng ko nag ci wàllu tarix am jikko anglais xam ni c'est pour coloniser nii mu mel lii lay def ci yow lii la lay yàq xam ne anglais nag bu la coloniser am na lu la yàqal ne dina la bàyyi nga am bàyyi la nga am jàng ko nag jékki-jékki rek yónnee ay collaborer ak anglais yi ci suuf fexe ba ñu jox leen doole jox leen ñu leen instruire jox leen ñu leen orienté benn la ca nekk ci ba ñu xëy génne italien yi ñu supporté anglais yi supporté leen ba génne leen jotee ñu ni leen ay ñu ngi ci leen kaw waaw ba tax na yoon lu am na wante itam ñuy laajte nag ak itam li ixwaanul muslimin def ci Misr xam nga ànd la bu nga xam ni bu doy waar dafa am ay doomi daara rek yu am pas-pas def seen mbooloo rek xëy ñi dal ñiy def politique ak ñi am diplôme kon daal ñoom jóguñu pour xeex li fi ne ñoom ñu jóg pour xeex tudde seen bopp nag ixwaanul muslimin gis nga bañ ca demee dem ca sëwra la boo xam ni fa mu dale ba fa mu yem am nañ ci ndam wante it wàllu politique dafa jaxasu révolution yooyu le confrérie yi di ko def ay confrérie mystique di ko def ndax côté politique bi moo lëng wala côté pas-pas bi moo lëng soo jàngee li ci Jamal Abdel Nasser wax xam nga moom mujj na bi révolution bi noppee ba ñu installé ba noppi booleem ku bokk ci Ikhwanul Muslimin mu arrêté ñi ci ëpp mu rey leen te moom ñoo ma ko bokkoon fii ñu toll itam soo demee Libye sanu si yoon yi ñu ngi commencé di jaaxle parce que itam colonel Kadhafi ba fa nekk mën nga commencé di leen désavouer nga gis ñaari wax bu njëkk bi moo di Gamal Abdel Nasser dañ ko wax ni ko sa philosophie politique mi ngi tegu ci kaw al qawmiyat al arabiyya te kooku baaxul ndax yow nationalisme arabe nga bëgg teg sa philosophie politique ci kawam te nag léegi comme nationalisme yi dañu xam soo wattuwul dana am ku jóg rek dépassé na moom tudd leneen lu ëpp importance nationalisme kon nag da nga ko war a seet mu ñu jéedee moom daal politique am ci al qawmiyatul arabiyya la koy teg lu tax moo di dafa am daje yoo xam ni fokk nit jëkke ci maanaam lu mel ni ñu ni jëkke ci OMS soo ko jàll wala yu mel noonu moom mu ni noonu la ko dégg waaw waaye ñu déglu tuuti rek su ko defee ci wàllu googu bi nga xamee ni Faysal jóg na te itam philosophie politique am d'accord ak bu Jamal Abdel Nasser dañ ko ni dépassé ko boo ko dépassé rek écrasé ko moo di ñëw wooteel pour réewi l'islam yëpp mu def ko waaye itam ban ci ñaari politique yooyu moo war ëpp efficacité ba léegi ñu ngi ko werante ndax itam réewi l'islam yi lu ñu bokk l'islam bokk ñu jikko lu ñu bokk l'islam bokk ñu aada te nag l'islam li mu rëy rëy séq ko bokkal jikko baax na ci séq ko bokkal aada baax na ci parce que soo ko deful itam ci ñu dégg leen rek nga jëm waaw ndax wolof nee na wuute jikko doy na bañ wuute jikko doy na bañe ba tax na lu mat a seetaat waaw ñu wax bu yàggul benn journaliste wax na colonel Kadhafi ni ko Muammar al Kadhafi mooy seen chef d'état moom xale bu sawar la ni ko daal dafa am lu ñu jaaxal yow nee nga l'islam moo war a nekk philosophie politique bu jullit yëpp
waaye ñu may ñu tuuti rek waaw baax na waaw ñu àggale tuuti wax nañ ko ni ko wax nga ni dañu war a dellu ci alquran dellu ci l'islam te it mouvement yi nekk ci àdduna bi di xeex am na ci yoo xam ne yaa leen di financé te du ñu jullit am na ci ñoo ciy financé te du ñu jullit te nga ni ni ñëpp dellu ci alquran ñu di la laaj loolu lu tax nga def ko mu tontu wax ni tawra révolution kenn mënu ko tëj ci cadre diine ci ni nit ñi ci ni conservateurs yi traditionnalistes yi ni ñu dégg diine seen diine kenn mënu ci tëj tawra révolution kenn mënu ko tëj ci boobu cadre dafa xam mais nee na tawra bu jub rek l'islam cautionné la bu jub rek révolution bu jub rek ne l'islam cautionné na nee na parce que nag ña ko amee bu ñu dul jullit rek doo leen jox dara nee na kooku fanatisme la ni moom noonu la ko gisee te it Naseri bi ñu ko laajee lu mel noonu dafa wax ni li tax mu yemandi ci alqawmiyatul arabiyya mënul compter ci réewu jullit ndax daf ci am réewu jullit yoo xam ne nañu na fa l'islam ba demee l'islam mu yaccaaral rek waaw l'islam mu yaccaaral la sol sumb bu jàpp ci yàlla di xaddami ko rek nag waaw defe ni loolu moo du am njullit ni Sidna Omar daan def ci Madina bu nit ñi de dem jàkk yi ñuy woote ragal yàlla ci biti dafa jël karawaas dóor leen ni dox leen bu baax parce que yàlla ku nekk ak moom danga yëngu danga dox waaw nga defee ñëpp nag xam ne ragal yàlla nekkul ci loolu waaw